nit dafa mën a fàtte moo tax yàlla day seetlu jege mun la xoolal lii te bàyyi ko xel afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat giléem mun la wax xool leen giléem nan laa ko binde wa ila samaai kayfa rufiat wa ila al jibali kayfa nusibat lu jege la lay woon pour sa xel del siwaat moo tax suñu borom ne allahu alladi xalaqa samawati wal ard yàlla moo bind asamaan ak suuf wa anzala min as-samaai maan moo wàccee ndox mi ci asamaan si fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum moo leen defal ci ay meññet loo xam ne da leen ko wërsëgale daal di leen di tàggatal nag wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi wa saxara lakumul anhaar moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njëriñ wa saxara lakumu shamsa wal xamara daa'ibayni moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njëriñ yi leen di jëriñ wa saxara lakumul layla wan nahaar moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund wa aataakum min kulli ma saaltumoo lépp lu ngeen ko laajat mu seet la leen ca amal njariñ mu jox leen min kulli ma saaltumoo daa cee teg ne wa in tauddu nimatallahi la tuhsuha bu ngeen doon wàññi xéewalug yàlla wax de xéewalug yàlla waxul xéewal yàlla yi xéewalug yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi lu mel ni gis ab xéewal la ndax li la gis di jariñ lépp barke yi am ci gis boo ko doon wàññi da nga ko mën a wàññi nopp benn xéewal la waaye la ca dajaloo ci ay barke lépp ndax boo ko doon wàññi da nga ko mën a lim tànk genn xéewal la waaye la ca daje ci ay njariñ yëpp ndax boo ko doon lim da nga ko mën a lim loolu tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi mooy xéewalug yàlla boo ngeen ko bëggoon a wàññi du ngeen ko mën a takk daa ci teg na ni innal insana la zalumun kaffaar waaye nag nit ab tooñkat la te weddikat la weddi mooy kuy suul jëf la loolu kon ab junj la ci waru cant bu ñu loolu lépp ay gàttal la ci alquran buñ ci tuddee ñaari aaya ñett rek doy na ñu dem ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bu muslim net li ak Tirmisi yi yonente bi wax ci ne yàlla di neex na ko ci ab jaamam bu lekkee ak lekk mu sant yàlla bu naanee guuxub ndox sant yàlla la tax jaam bi war a sant yàlla ci lekk gi mbaa naan gi mooy nit mën naa dem ba am ay milliards benn tibub ceeb képp du ko mën a jàllale benn pot meew képp du mën a jàll kon boo tibbee sàqam mi mu jàll war ngaa sant yàlla ndax da ngay bàyyi xel lee nit mën naa am ay milliards ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp de ko sol du jàll kon boo mënee jël ndox naan bu mandi xëexat war ngaa sant yàlla moo tax suñu borom bëgg na ci ab jaamam lool bu lekkee na sant bu naanee na sant bu demee ca wana wa génnee li mu war a génne bu dee ndox la bu dee leneen la na sant ndax kat mënoon naa te ticc nit ndox mu war a génne ci moom tuuru bu génnut xëm lay def day da tàggu sagom ca saasi moo tax nit di fàttali ko xéwal yàlla yooyu pour di ko ci sant naka noonu beneen xadis bi jóge ci yonent bi mu wax ni yàlla day bu xéwalee jaamam bi ak xéwal bëgg naa gis jeexiti xéwal googee ci jaamam boobee loolu kon ci gàttal ñaari xadis ak noonu yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci soññee ci sant Sëriñ Tuubaa ab dundam lépp ak cant la woon ak cant yi lañu digal muy li gën a rëy ci lu mu digal mooy sant